dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin awnaka ya muhinu wa bika nastain alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda mbokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci seen jotaay bii di daxwatul xaq fi sunnati xayral xalq di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Muntaxa Mbàkke alxalifatul am li taifatil muridiya suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér di nuyu mbooleem kilifay diine yi nga xam ne ñooy topp jotaayu fàttaliku suñu diine TV mbokk yi xam ngeen ne ñi ngi nekk ci weeru tedd weeru màgg muy weeru sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko tàgg ci wa innaka la ala xuluqin asim yàlla subhanahu wa taala sàkk gën gi mindeef alayhi salaatu wasalaam waaye tàggal ko boppam moo tax mbooleem boroom xam-xam yépp tikk jaaraat fi nu jaaroon xam ngeen ne mbokk yi bu ñu tuddee weeru rek xel yépp day daal di dem ci sunu mag ñi baax ñi rawatina nag ku tedd kooku di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul waaye xamaloon nañ leen ci sunuy jataay yu bari moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam fi mu ganee àdduna muy màkkatul mukarram xamaloon nañ leen ak waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen miin ngeen ko ci sunuy waxtaan mu nekk ci at man atum ñay ya at mi nga xam ne Abraha dafa waroon ay ñay ngir fas yéene màbbu kaaba gi loolu di tolloog 571 ci miladiye ci la gën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam gane àdduna ci penketel fajar moom alayhi salaatu wasalaam jëmm jooju nag ñu fas yéene ko fàttaliku tey fas yéene ko waxtaane yenn ci ay jaar-jaaram waaye yenn ci ay ngëneelam waaye yenn ci yi nga xamante ni ji màggaleel nañ ko bis bi te sunu waa ji Cheikh Ahmadou Bamba di ko def ñu ànd ak nag sunu xarit ñu miin ko ci sunuy écran bu baax a baax ci sunu jataay yi nga xam ne danañ ko ànd ak moom muy Cheikh Serif Bamba Kara moom incha allahu rabbi dinañ jox mu nuyoo di këñu nag ci diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu continuer waxtaan laal ci muxaddimaatul amda dugg ci jës bu waxtaane ngëneel yi ak njariñul màggal gi ak melaw yi nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam amee woon na ko te kenn fekk ko ca Cheikh Bamba Kara. waa kay jërëjëf Serigne Sidi ginnaaw bi ñu la fayee nuyoo dañuy wax rek aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa nawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri mayamin wa man ittabaa siratahum bi ihsanin ila yawmi ddin wa radiyallahu an cheikh al xadim al qail mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu tanzimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi izdiyaadul minnati li muxlisin wa azni wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokk jullit ñi yéen mbokk taalibe yi yéen mbokk internet yi nga xam ne yéen ak ñuy topp ci seen chaîne bi nga xam ne mooy fàttali suñu diine TV nga xam ne diine mooy suñu yitte gannaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen waaye ji de si nuyoo bi ak ziar bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo sañ moo am te moo man mu dolli ko fay yàggal lool te mu ànd ak mu wéet ci barkeb sëriñ bi ñu nekk nag ci weer wu sell sëñ Siidi ci weer wu tedd weeru màgg muy rabiul awal di weer wi nga xam ne gën ji mindeef yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ci la gane woon jamono comme ni nga ko waxee ca màkkatal mukarram waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ñu xam ne mbokk yi daf ñuy gën a xamal ni rek ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi fi ndax kat man xara a waliyan fakk annama axyaa képp koo xam ne waxtaanee nga ak wali yu rawatina waaju baax rawatina ko mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga mel ni koo xam ne da nga koo dékkalaat muy dund ak a wax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay kàddoom mu ngi fi ahadis yi ñu ngi koy nettali waaye itam alquran ji nga xam ne suñu borom bi subhanahu wa taala moo ko wàcce woon ci jibril ba tey mu ngi fi ñu koy jàng nga xam ne loolu
day tegtale ba tey ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógu fi mu ngi suñu biir waaye itam téere yi ñu bind ci moom tamit téere yu wér toppal la dundam gi fam gënee jamono ak fam jaar yooyu yëpp nag dafay tegtale ne kon ndeke moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi suñu biir jógu fi waxtaanee jaar yonent bi nag dafay dolli ci nit ki rawatina jullit bi aw fit waaye tam dolli ci moom am xel waaye tam dana tax ne nga xam ne kon lépp loo dund ci àdduna moo xam tartar la moo xam mbugal la moo xam bànneex la lépp rek nga jël yonent bi teg ko sa kanam ndax kat moom moo ci gënoon ci yeneen ci nit ñi moo ci gënoon a rafet jikko ndax suñu moom ci loolu ko tagg wa innaka la ala xuluqin azimin ci jikko ju tedd waaye tam jikko ju rafet te teewul daj na lu ne mbugal nañ ko xeetu mbugal yu ne ku ñàkkoon la amutoon dara kon nit ki loo ñàkk boo jëyee bi teg ko sa kanam rek da nga xam ne yow ñàkkagoo dara waaye itam nit ki lu la dal ci ay tolof ay mbugal ak i coono boo jëyee bi di ko xoolee loolu yëpp da nga xam ne rajagoo dara ndax kat jullit bi moo baaxoo di dund ci ay tolof ak i ay nattu ak ay coono ndax kat laqad xalaqal insaana fii kabad su ma nañu bind ci coono kon coono yooyu mënut a ñàkk kon li fi nekk rek mooy lu ñëw nañ ko sante yàlla te itam di ko muñ ndax kat muñ dafa bokk ci li nga xam ne mooy diine ndax yéen sallallahu alayhi wasallam waxee ne as-sabru nisfu diin nee na muñ kat buñ jëloon jaamu yàlla def ko ñaari pàcc genn pàcc ga muñ la kon sëñ Sidi loolu la ñu ubbee bu ko defee bàyyi la nga doxal ci kanam tuuti ñu dikkaat nag ci gàmmu gi dëgg-dëgg insha allahu taala barakallahu fiika Cheikh Bamba Kara amati nañ mbégte ci ànd ak yow sunu jataay waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xéewal la ñeel bindeef yëpp la xadd man allahu minal mu'min la xadd man allahu minal mu'min isbaasa fihim rusula nga xam ne kon xéewal la ñeel mbindeef yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom bind ko yónni ko ci xeet yëpp wa maa arsalnaaka ilaa kaafatan li naas basiran wa nasiran yonente bi bu musaane dikk dañ laa yónni ci ñii dañ leen yónni Europe ñii yónni leen France ku nekk ak fañ la yónni waaye ki nga xam ne moo ñëw matale mission yi ci kuñ yónni ci mbooleem xeet yi mooy sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam di tegtalu gaay yi yàlla yi ba tax na sunu jàmbaar ji bi mu jógee jëm ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala da ko xamal ne fii kat wenn yoon rek moo fi am wenn jaaruwaay yoo fi am mooy gën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam nga xam ne kon moo tax bi ko yàlla xamalee mu xam ne kon lépp lu yàlla bind subhaanahu wa taala yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ji teg ci kanamam moom la ci jiital tax Sëñ Tuubaa ñëw jaar ci yonente bi dallani allahu ala muhammadin wa xaadani muhammadin li samadi dallani allahu ala xayril wara wa xaadani xayril wara misil wara kon tegtal ba mi ngi noonu yonente bi alayhi salaam nekk koo xam ne nag képp kuy kilifa mooy sa kilifa waaye képp kuy leer di nekkub jant yonente bi alayhi salaam mooy sa jant waaye moo noonoon wettilukaayu wàlliw yi samsu sumuusi ra suru uusi xayril anisi lil awliyaa yi kon jëmm jooju ñu war koo màggal fàttali bisam bis yi fukki fan yi ak ñaar bokk na ci yi gënal sunu borom subhaanahu wa taala ndax yonente bi alayhi salaam daana faral di woor altine buñ ko musaana laaj lu tax mu ne ci laa gane àdduna ndax di ci barkeeloo kon xam nga ne woor altine bokk na ci dundal sunna si yonente bi alayhi salaatu salaam am ñoo xam ne sax dañ daan saxal di woor lu bari waxtu wu nekk ba mu des bis yi muy bisu tabaski ak bisu korite yi nga xam ne ay bis la yoo xam ne yu araama woor la ci ab jullit nga xam ne daan nañ ko woor loolu lépp na daan ko barkeeloo ci gën gi mbindéef Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak gàmmu bokk ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a gàmmu di ci dundale noo xamante ni ji yar ci ak njabootam daa wax naa gàmmu weeram la weeru gàmmu ak weeru koor moom mooy weeram moom Sëriñ Tuubaa nga xam ne gàmmu bu dikk musaane dikk day dajale ñëpp génn ci biti di wax nañu gàmmoo jës bu mawaay bu mu xaddimat ak mu xaadimaat ak miimiya waaw ak barsan jiw nga xam ne noonu la ko daan def ba pare moom ci jëmmam daan tàngal café wala ataaya di ko sëriñ ñi nga xam ne ñooy jàng xasida yi nga xam ne kon loolu sëriñ bi fu mu fonke woon gàmm tegoon ko fa waaye la ko may nag mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam Cheikh Bamba Kara nga xam ne ba ci àgg na ci ay taggam yi nga xam ne daana ko tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam lépp lu mu wax ci yonente bi rek da ngay gis ne day defaat delluwaay lu mu wax ci yàlla ñaan ko boromam day defaat tawasul ci yonente bi alayhi salaatu salaam ndax am na fuy wax naan yaqini dana ma aar ilaahi sama borom wa huwa moom yu fii dana dundal kulliyati sama lépp lu mu ci teg bi jaahi rasulillahi ci daraja yonente bi yàlla bi man yonente bi nga xam ne uhii danaa dundal nax ji woo ngiram ma dégg nga léegi kon
xoola façon maanaam bu mel noonu nee na yàlla dana ma aar dana dundal sama mbir man Sëñ Tuubaa waaye ginnaaw loolu ci lan la koy defee mu ne bijjaahi rasulillahi ci barkeb yonent bi alayhi salaatu salaam man Sëñ Tuubaa ci la saa borom di dundale sama mbir man Sëñ Tuubaa yonent boo ma xëy ne man Sëñ Tuubaa maa takku ngir fas yéene yeesalaat ngiram moom mooy sunnaam si li mu fi bàyyi woon lépp man maa takku ngir ñëw fas yéene ko yeesal wax na ko fu bari nasaafatuhu kulli min allahi taharat wa sunnatuhu insa rabbi u bàyyinu nga xam ne loolu day wane ne dellu gu mu dellu ci yonent bi alayhi salaatu salaam àgg na bay wax ci ne su may tàgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam man Sëñ Tuubaa nee na xéewali yàlla yi day sotteeku yàlla day sotti xéewal yi ci tagg gi may tagg yonent bi xéewal yi day sotteeku di jëm fan ci jullit yi ci jullit yi rek lay sotteeku jëm ndax lan bëgg gu bëgg yonent bi ak di ko liggéey ndax yabustu dana yulli la wax imtidaahi samay tagg jumlatan yu bëree bëri asan làq ne annabi yonent bi naf fi ci ay njëriñ nga xam ne kon nee na buy tagg yonent bi xéewal yi ni muy sotti koo di dem ci jullit yi buñ ko doon xalaat tey kenn mënut a wax nu mu toll ndax benn bis mi ngi koy nettali ci ni ko suñu alaaji nettalee nee na Sëñ Tuubaa toog na ba bis mu ne su may tagg yonent bi man xéewal yi ni muy sotti koo su ma leen ko doon misaal tey day mel ni garab goo xam ne dafa ñor xom man tudde ko ñor tàbbi nee na menn ponkalum jegeen yéeg ci kaw rek ci ni ma ko mën a misaale man yéeg ci kaw rek daal di koy jàpp gësam ko ni muy sotti koo nee na am na mag mu toogoon di jotaay bi ne ko mbàkke kon ndaw turuti nee na buy tàgg yonent bi noonu la xéewal yi sotte ko maam noonu la sotti ko yonent bi nga xam albaxru mooy géej ga su jalbin boroom ñoddi la war nafu boroom ak jañ la kon ki ñuy ñoddil ay xéewal dañuy jañal ay lool mooy alayhi salaatu wasalaam nee na yàlla dénk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaari loxo bi yàlla daf koo dénk yonent bi mu ci ràmm jullit yi di leen jéggalul yàlla subhaanahu wa taala di leen ñaanul ak njéggal di wax seen borom mu jéggal la ngir mu xettali ci lay xettali jullit yi beneen loxo bi yàlla daf ko jox loxo bi tar lool waaye tar gi nag dafa jëm ci yéefar yi ndax ñi nga xam ne dañoo ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu salaam daan wax naan ko yow li ngay woote du fi amee ndax ñu bari dañuy juum ci woote yi dama koy nettali lu bari dañoo jàppoon yonent bi day woote di forcer nit ñi di leen dugal ci diine waaye déedéet yonent bi da daan woote ngir maanaam ngir diinam ji muy woote ñoom yéefar yi ñëw taxaw nag sa diina ji nag léegi du fi amee léegi loolu moo tax yonent bi daan jaamaarloo ak ñoom nga xam ne kon yàlla daf koo jox ñaari loxo yoo xam ne loxo yu tar loxo yu benn bi dafa nooy di jéggalul jullit waaye benn bi dafa tar lool kon Cheikh Bamba Kara ok jërëjëf sëñ Sidi ci leeral yi am solo yi nga xam ne def nga ko muy ay taaliqaat yoo xam ne lépp rek lu am solo la yàlla ñu daal defal dégg ak topp kon ñu xamee ko noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam royuwaay la ndax suñu borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko joxoñ moo ñu wax ne wa in tuti'u tahtadu bu fekkee bëgg ngeen a jub ñu ne ko mu ne kon topp leen ko waaye itam yàlla suñu borom waxaat ne bu fekkee bëgg ngeen ma sopp leen bu fekkee da ngeen ne sopp ngeen ma te bëgg ma sopp leen na ngeen ko topp qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah waaye itam suñu borom waxaat ci alquran ne wa ma ataakum rasulu fa xuzu wa ma nahaakum anhu fantahu kon lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil na leen ko jàpp leen ci mooy leen ci mooy sunnaam si waaye itam lépp loo xam ne tere na leen ko ne leen lii kat amul ci yéen njëriñ yàlla moo leen ko tere kon bàyyi leen ko kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne si moom da koo tagg waaye ci lan la ko tagg ci jikko ju rafet wa innaka la ala xuluqin azimin kon jikko yu tedd ngay jukke ci leen sallallahu alayhi wa sallam gënee ñëpp labista siyaabal majdi wal fadli wal ula waaye nag mu ne ko wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla mu ne ko yonent sallallahu alayhi wa sallam de nekk na ci yow mu buy ngëneel waaye itam nekk na ci yow jikko yoo xam ne lottal na kudut yow wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla kudut moom rek yonent sallallahu alayhi wa sallam jikko yi mu am lottal na la te nag loolu mooy li nga xam ne loolu ko suñu borom taggee kon suñu borom subhanahu wa taala moo njëkk a gàmmu dara dul lan waxtaane jaajaa yonent bi gàmmu dara dul lan tagg yonent bi ci ay salawaat ak ay madhu suñu borom bi subhanahu wa taala moo njëkk a gàmmu ndax kat moo ne man yàlla man ak samay malaayika ñu ngi tool yéen sallallahu alayhi wa sallam di bay ñu ngi julli ci moom kenn yéen yi nga xam ne da ngeen a gëm ay jullit ngeen fekk si leen ñu si inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi kon nag yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon julli gi suñu borom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lan da koy doolu ay xéwal ak i teraanga ak i may waaye ñun julli gi ñu julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy dañ koy ñaanal yërmande suñu borom ak xéwal ak mucc ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom nete na ci hadiisu kursi yu ne képp koo xam ne julli nga ci sallallahu alayhi wa sallam benn yoon man yàlla danaa julli ci yow fukki yoon boo jullee ci moom fukki yoon
man danaa julli ci yow téeméeri yoon nga julli ci moom téeméeri yoon ma julli ci yow junni yoon waaye nag boo jullee ci sallallahu alayhi wasallam junni yoon kenn xamut suñu borom ñaata yoon la julli ci yow te julli gi suñu borom julli ci jàmm bi comme ni ñu ko waxee sànq mooy da koy dolli ay xéwal waaye tam da koy dolli ak mucc waaye tam da koy dolli ay teraanga kon looloo tax waxtaanee ki nga xam ne mooy sallallahu alayhi wasallam waaye tam waxtaanee guddi gi nga xam ne ci la gën a jamono muy guddi gàmmu am nekk lu am solo ñun murid yi mën na nga wax ne bu ñëpp bàyyi woon gàmmu dinañ ko war a jàpp ndax lan ndigal lañ ci am Sëñ Tuubaa moo ne faxtaani man wa azimi waaw na nga ko war maa te nga màggal te murid bi lépp loo xam ne jóge na ci sëriñ bi mu ne def leen rek ndigal la te ndigal kat dafa am solo ndax lu dul ndigal rek ndigal ko gën ndigal lëndëmu fajar la yàgg ci leer la jëm waaye tam lu dul ndigal ñu ne leeru timis la yàgg di lëndëm te murid bi warta def lenn te teg ko ci ndigal laa tafalu shay'an bi ghayri izni fal idnu shartun fii xabuli sha'ni kon màggal gi dañ koy def teg ko ci ndigal moo tax su ma nañu koy nangul ñu jógee ci gàmmu ci màggal muy sant yàlla dëgmal gàmmu muy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñaar yooyu dara doxu ci gan diggante sant yàlla ak julli ci Yonent bi dara doxu ci moo tax kon bi ñu bàyyeekoo ci màggal rek dañoo dëgmal gàmmu te ñaan yàlla àgg ci jàmm nag màggal gi nag jàll na waaye gàmmu gi ñu ngi koy teeru Serigne Touba wax ci lu am solo ci mooy li nga xam ne mooy ganeeg jamono ji moo tax mu ne laylatu mawlidin nabi laylatu mahwi riya bi laylatu mahwi taa bi waaye itam wa doxri zitta assumi mu ne guddi gi nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono guddi la goo xam ne moo far ci jullit ñi lépp loo xam ne sikk sàkka la waaye tam mooy guddi gi nga xam ne moo far ci jullit ñi lépp loo xam ne coono la waaye ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci àdduna ci jamono saxoo ay ñaawteef guddi googu mooy guddi gi nga xam ne moo leen laabal kon guddi googu sëñ Sidi nekk na guddi goo xam ne guddi gi am solo la waaye tam yemu ci loolu mu ne biha najaatu wal falaax maa sururi war rabaax waaye tam biha rabaax wa salaax maa difaay niqami nee na guddi la goo xam ne mucc ak texe ak mbégte ak li nga xam ne mooy ak tonowu muy bénéfice wu ak li nga xam ne moo di yëwénu mbir muy ak salaax ak ànd ak jeñ lépp loo xam ne jafe-jafe la ak coono ci guddi googu la ko suñu borom def ba tey mu ne nag xawat xawaariqa badat ani ruwaati sabatat que misli naarin ut fi at ma ami xaay daqami dafa am ay xew-xew yoo xam ne dafa xew keroog bi nga xamee ne ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam muy gën a jamono Serigne Touba andi na ko nee na ña ko teewe woon ñoo ko fekkee ñoo ko nettali te ni lu wér muy lan que misli naarin ut fi at mu mel ni safara woo nga xam ne doon tàkk ca waa Faris tàkk ne lu mat junni at maanaam yàggum fa yàgg di tàkk fayut tax na ñoom ñu jàppee woon ko ak yàlla ndax ñoom bu njëkkaan lépp lu màgg seen bët lépp lu rëy lu fi yàgg rek yàlla lañ koy jàppee loolu laa waroon seen yàlla yu bëri yi ay téeméer yàlla ak nangam ak ñaar fukki yàlla ak nangam ku ne ñu gëm ko waaye sawara wa nee nañ keroog bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam gane na jamono sawara wa daa giim daa di fay daa fay waaye itam yemu ci loolu nee na wa ayni saawata allati qad azzumat wajallati lil furshi qabla al millati waaye wa suriyat kal adami ayni saawa bëtub ndox la woon bu nekkoon foofa nga xam ne dafa yaatu woon lool ay gaal dañ daan dox ci biir di tukki ci ay dëkk ak dëkk ndoxu maanaam bëtum ndox ba dafaa yàggoon lool waaye itam booleeg rëy di daw di saawaan ak a baawaan ba yàgg seen bët ñu jàppee ko yàlla itam mujj di ko jaamu ndax ñoom gëmuñ dara waaye ñeneen keroog bi nga xamee ni sallallahu alayhi wa sallam gane na jamono bëtu ndox moom daa ñiis wa suyirat kal adami mel ni loo xam ne mësta am ba fa jaaroon tey ñu ne la fii démb ndox amoon na fi doo ko mën a gëm waaye loolu li muy tegtale ak li muy firndeel mooy ki gane jamono tey mooy ki nga xam ne moo fi far lépp loo xam ne ay caaxaan la lépp loo xam ne neen la indi fi dëgg te mooy dëggug suñu borom bi subhanahu wa taala kon sëñ Sidi kooku mooy yéen bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yemu ci loolu sëñ Tuubaa nee na satan xiina wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi man ada fuaadahu bil xikami lan moo fenk sëriñ bi nee na nuurun azimun xad yara bihi qusuura xaysara man kaana fii ummil xura makkata xayril xurumi nee na keroog bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam gane na jamono dafa am leer gu màgg goo xam ne daa jolli dafa jolli leer naññ ba nga xam ne ña nekkoon ca Makka dañ daan toog fa Makka di séen ña nga xam ne ñoo nekk ca Xaysar wallaay mu mel ni kon leer gi bi mu jollee ñun ñii nekk ci Ndakaaru fii ci sowu dañuy toog ci Dakar di séen Touba ak jumaa ji ak mbedd ya mu leer naññ nga xam ne dafa mel ni dara dox suñu diggante loolu li ko waral nag mooy leer gu mag gi nga xam ne feeñ na keroog bi nga xamee ne yéen di sallallahu alayhi wa sallam gane na jamono waaye tam mu ne iwaanu kisra in sadaa fiiha wa qablu rufia samkun lahu fartafaa nahwa samal mukarrimi mabbu na de nee na paleb Kisra ba keroog bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam gane na jamono pale bi dañ ko tabaxoon mu kawe lool boo koy seet da nga naan xanaa lii léegi mu la asamaan waaye nee na keroog bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam gane na jamono ñaar fukki balko ak ñeent dajaa fàq daal di mabbu daanu mu dëppoog seen ñaar fukki yàlla ak ñeent yi daan jaamu
kon loolu mooy tegtale ne kon seen yàlla yii tey bi kii gane jamono ci la lépp màbb genn yàllaa fi am muy suñu borom bi subhanahu wa taala wa ilahukum ilahun wahid kon yàlla kenn la ñaar fukki yàlla ak ñeent ñaar fukki balko ak ñeent dëppoo seen ñaar fukki yàlla ak ñeent waaye mu ci loolu mu ne hatta sarirun kasara li hajli hawlin yaxtara min nuuri afdali wara rabbi alayhi wa sallimi moom buur ba lal ba mu tëddoon keroog bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono la ba daa màbb ngir lan tiit màbb ngir lan leer gi nga xam ne yéen bi sallallahu alayhi wa sallam indaale na ko moom ki nga xam ne mooy gën ji mi def sallallahu alayhi wa sallam kon lii xewoon na keroog bi nga xamee ne gane na jamono ak yeneen yoo xam ne xaju ci jotaay waaye dañ koy tënk barkeeloo ko rek sëñ Siiri bu ko defee jox la kàddu gi nga wéyal jërëjëf Cheikh Bamba Kara waxul jaa al xaq wa saqal baatil inna al baatila kaana zahuuqan moom yonent bi alayhi salaatu salaam day mooy ki fi indi leer déjjee fi wax lu du dëgg ndax li nga waxe doon jaamu yàlla ba ki matal jamono ni ñëw sa yàlla da ngay daanu gaañu xam nga ne loolu yonent bi alayhi salaatu salaam la rek moo ko man ndax demoon nañ ci ak réer ba defoon sokolaa ngàbb ko sax def ko yàlla waaye bu ñu daan tukki dem ba ci yoonu ñu xiif ñu daal damm benn tànk bi lekk ñu xam ne dem ba xam ne nag lii moom du yàlla ay xërëm la kon sallallahu alayhi wa sallam li nga ci indi am na solo lool ci diggante Sëriñ Tuubaa ak jës bu dama ne la bu ñu yemoon foofu rek ci diggante ni nga xam ne sëriñ bi doon na ko dundee yonent bi alayhi salaatu salaam ci tagg ko ci ay melo nga xam ne kenn mënul xiyaas jikko yonent bi alayhi salaatu salaam ak ay meloom ak Sëriñ Tuubaa fi nga xam ne foofu la tolloon ndax nee na masaa yaaka yaa kulli la dal kulli xajjalat wala kinna aajalat ani chihri wa nasmi nee na may yonent bi alayhi salaatu salaam li ko yàlla may maanaam nekkul loo xam ne mënees na koo nas ci ay way waaye mënees na koy waaye mënees koo nos ci ay way ci moom yonent bi alayhi salaatu salaam maxaamaatu xayril xalqan xayr rabbi mughayyabatun fal taxra an suratu nañ boo ci bëggee xam tuuti na nga jàng suratu nañ waaw mooy maanaam day wane ne yonent bi maqaamam kenn mënu ko xam waaye ngir nga xam ci tuuti looy defal loo nee na nga jàng suratu nañ muhammadun al muxtaaru laa xalqa mislahu alayhi salaam man lawul amru kal hukmi nga xam ne kenn musta bind ku mel ne yonent bi alayhi salaatu salaam moom yonent boobu nga xam ne nag mooy muhammadun sayyidina al maaruf mu di mën a xam boo dee Muhammad ñëpp ko xam maa xayn mooy aji farkéefar maanihun aji tabeleta mën a maye waaw masoonun ku ñu jagle la bi is ci ak tedd ga mosoonun ku ñu musal la anil wasmi ci sikki yi ak ayib yi yaa ngi dégg kon moom mooy fi génne lëndëm yóbbu ñu ci ak leer Seydina Muhammad mooy ki tabe woon sallallahu alayhi wa sallam te mën a maye Seydina Muhammad mooy ki ñu jagleeloon ak tedd nga waaye mooy ki ñu musaloon ci sikki yi ak ayib yi xëy na maam loo taq ak loo tilim boo ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da lay fóot ba nga set duyle ba nga fees dell ak leeri yàlla ak baatin moo tax mu ne mujjibun aji wuyu yàlla la ba yàlla woote da ko wuyu mujjaabun ku ñu wuyu la moo tadun ku ñu gërëm la malikun aji alag la xidan ay noonu mu biwun aji daganal la yàlla daganal wa maxsuusun ku ñu yónni la elal xurmi ci làkkat yi arab yi wala xuj mi ak ñunut ay làkkat kon nañ ko yónni ci mboolem xeet yi mu ne yonent bi daa wuyu yàlla ku ñu gërëm la murtada waaye mooy ki nga xam ne moo fi alag noonu yi dàq leen ba ñu jóge fi waaye mooy ki daganal li nga xam ne yàlla daf koo daganal waaye ku ñu yónni la ci nit ñi mboolem xeet yëpp comme ni ñu koy waxoon sànq wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas basiran nasiran kon ngëneel la loo xam ne moom alayhi salaatu salaam yàlla defal nañu ko mu diwoon aji leeral la jàlla xanaa dindil nañu dujaanaa suñuy lëndëm mu xallilun aji saafara la maliwun ku rafet la woon moom yonent bi tataaru wa masumun ku nu musal la minan naas ci nit ñi ak seeni def wal wax mi akuk defe mooy ki fi gindi andi leer moom alayhi salaatu wasalaam mooy ki ñu génn ci ay lëndëm waaye mooy ki nga xam ne moo doon solutionné problème yi problème bu am rek alayhi salaatu wasalaam moom moo koy solutionné moom moo koy réglé ku rafet la woon te taaru waaye ku yàlla musaloon la ci nit ñi ak seeni def ndax gis nga jéemal nañ ko lu nekk waaye mënuñoo fexe ba am ci réussir moom alayhi salaatu wasalaam daawul wax ci defe naa lépp lu mu wax rek yàlla ko wax la wamaa yantiqu anil hawaa kon lu mu wax rek yàlla suñu borom moo ko wax loo mu nekk lu leer moo tax mu ne madinatu ilmin dëkkub xam-xam la murtajan ku nu yaakaar la minnatun xéewal la naa ñeel ñu jarihun aji am fit la te ñime wa mun jën aji mën a aji xetle la min sunoo bi ci ay bàkkaar yu sulmin ak tooñaangi dégg nga ana madinatu ilmin wa aliyun baabuha daana wax naan man maay këru dëkkub xam-xam aliyun mooy buntu ba donte hadis bi am na ay wute waaye
moom yonent bi alayhi salaam xéewal la waaw boo xam ne yàlla moo na ko jox muy suñu xéewal moom yonent bi alayhi salaam ku am fit la woon te ñeme waaye ku mën a xet li nit la woon boo feesee dell ak i bàkkaar ak i ñaawteef boo ñëwee da lay raxas ba nga set wicc duy la am nga fees dell ak leer yàlla kon Cheikh Bamba Kara foofu la ñuy duggee nga dikkal ñu ci njariñul gàmmu guddi gàmmu ndaka lañ ko war a dunde ak ni ko sëriñ bi andee ci téere bi ok jërëjëf sëriñ Sidi ba tey rek ci leeral yoo nga xam ne dégg nga ko ci xasida ak muxaddimaat nga xam ne suñu borom da ci sëriñ bi da ci tagg yenent bi di ko melal ci ay jikko yu rafet comme ni nga ko leeralee mu leer naññ waaye te ñu delluwaat ba tey ci jës bu rek ndax dañuy baagante ci xasida yi rek ndax sëriñ bi moom comme ni nga ko waxee woon rek salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta ma attisaayi wér na at mi juróom benn weer la ñaari yoon sëriñ bi ne gi ci njëkk damay julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam geneen gi ci topp may jël ay tagg di ko def ci moom kon léppam rek yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la ndax loolu suñu borom bi moo ko defal ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkk woon ci yàlla yenent bi moo sàkku ci yàlla sëriñ bi doon ab liggéeykatam raama rasulillahi min ilahi kaw ni xadimahu wa abdallahi yenent bi de moo sàkku ci yàlla moo doon ab liggéeykatam te loolu suñu borom da ko confirmeel da ko nangul waaye ba wax ko xamal ko itam keroog bi nga xamee ne bàyyi ko na fi da ci tukkeem bi nga xam ne moo waral màggal gi ñu bàyyi ko la ko suñu borom wax ca biir gaal ga allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina suñu borom de xamal na ma ba ma nekkee ci biir gaal ga ne yow de yaay liggéeykatu ki nga xam ne mooy borom madina te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon moo tax sëriñ bi dundam yëpp rek yonent bi la mu donn ko nag xarfan bi xarf donn ko zairan wa baatinan moo tax kon moom sëriñ yi moo ñu wax kon nan la ñu war a dundalee guddi gàmmu ngir mu mun ñëw ommat ba tàbbal ñu aljana moo tax mu ne nawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu tanzimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi ne mawliduhu ñu ne ko guddi juddoom nga mu ne muazzamun lu ñu màggal la yemul foofu de mu ne mubarakun guddi gi guddi gu am barke la waaye itam muhtaramun ne na guddi gi guddi gu ñu xormaal la moo tax ko mu ne tanzimuhu yan xatimu màggal ko dana war ci kan mu ne ala zawi taqaddumi ci képp koo xam ne jiite nga mbooloo màggal guddi gàmmu dafay war ci yow moo tax mu ne kon màggal gi da am ni nga ko war a defee nag moo mu ne tanzimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi izdiyaadul minnati li muxlisin muazimi mu ne tanzimuhu màggal ko nag bi sunna teg ko ci sunna mu ne yaquuduna mooy dañuy wommat lil jannati jëmee ñu àjjana waaye nag mu ne bi izdiyaadul minnati ci loolee ci la may yi di yokki ko ci loolu ci la daraja yi di yokkoo ci loolu ci la alal yi di yokkoo ci loolu ci la lépp yi yokkoo waaye nag yokku ñeel kan li muxlisin ñeel ki ko sellal muazzimin te màggal ko kon dañuy wax ne ci barab yi ci jamono yi dafa am yoo xam ne si borom da ko ormal dëkk bu mel ni Makka dëkk bu mel ni Touba jamono yi nga dikk lu mel ni weeru koor weeru gàmmu nangam si borom da leen a ormal kon yooyu boo ci defee ñaaw téef dañ koy ful waaye tam boo ci defee lu baax dañ koy ful moo tax sëriñ bi ne na nga ko wormaal waaye tam na nga ko màggal faxtari man wa azimi moo tax mu ne kon fa man yu azim nawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada faxtari man wa azimi indi na ko dégg nga mu ne képp koo xam ne màggal nga guddi juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fala yuxaasabu gada bu ëllëgee yawmal qiyaam kenn dul xisaab da ngay ñëw rek ñu ne la jàllal lépp baax na te loolu li koy waral mooy màggal ko te sellal ko waaye tam màggal ko te xormaal ko waaye tam màggal ko teg ko ci sunna mooy waral loolu yëpp moo tax ba tey mu ne fa man yuazzi nawlida xayral baraya ahmada fakka shahidin shahida badran bi xayri wahami muy wax ju rëy sëriñ di wax ko ci képp koo xam ne màggal nga guddig juddug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne màggal nga judd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne xayril bariyati ahmada muy gën di mindeef sëriñ bi ne fakka shahidin ma nga ni koo xam ne da ngaa shahid da ngaa dee ci diine waaye shahid gi foo ko defee mu ne shahida badrin mel ne bu teewee xare badar xeex ca ba faatu ca nga xam ne kon shahid nga bi xayri wahamin ci lu dul njuumte nag te xare badar nekk xare boo xam ne xare bu rëy la ci lislaam ndax xare boobu ci la diine taxawee am doole ji mu am ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si borom xamal ko ne ko ñi nga àndaloon ci xare bii de gannaaw xare yi mënu duñoo def lu naqari yàlla ne kon texe nañ ñoom ñëpp loolu nag sëriñ bi nee na boo màggalee guddi gàmmu def ko ni nga ko war a defee mel nga ni koo xam ne teewee nga xare boobu nga xam ne moo di xare badar kon sëriñ bi wax nañu ni ñi nga xam ne mooy màggal guddi gi njëriñ ci am ba tey nag mu dikk nag ci làmb sa poos nag joxe def ci guddi gàmmu gi mu ne fa kullu man anfaqa fii mawlidihi l musharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi qadri dirhami mu ne képp koo xam ne génnee nga sa àll def ko ci guddi gi donte ab dërëm la sëriñ bi nee na fa innahu kaman xadar mais nga ni koo xam ne teewe nga
yawma Xunaynin bisub Xunaynin wa sabar te nga muñ lépp loo xam ne tolof-tolof la ak coono ndax xare yombut waaye tam mu ne teewe nga xare ba waaye tam muñ nga lépp lu fa nekkoon ci tar-tar waaye tam yemu ci loolu de mu ne wayoon na badrin baa mun na ko nee na mel ngeen koo xam ne teewe nga xare badar bi nga xam ne nee nañ ña ko doon xare fas sañ waroon di xare seen politique gémmiñ ñi boo ko jëloon teg ko ci balance jël jëfi wali teg ko ci balance politique gémmiñ ñi dafay sut jëfi waliwu kon xare boobu màggoon na lool waaye nag sëriñ bi ne boo ko màggalee guddim gii mel nga ni koo xam ne teewe nga xare badar kon nekk na lu am solo ba tey sëriñ bi ne fa man yu'azzim mawlida képp koo xam ne màggal nga guddi juddoom boobee nabiyina suñu yonent boobee baabil uda nga xam ne mooy buntub njub sëriñ bi ne falaa yuhaasabu gadaa baa mu war na ko da koy dëggal di ko confirmer rek kenn du la xisaab bu ëllëgee fan inda al xisaabil mufhimi te xisaab ba nga xam ne mooy xisaab bu sew nga xam ne lijjanti la benn par benn lii fi nga jëlee fii nga dugal lii nangam ku ko suñu borom def doo mucc suñu borom ku mu tamee ku mu lay doo mucc waaye nag sëriñ bi nee na boo màggalee guddi gàmmu gii bu ëllëgee da ngay ñëw ñu ne la jàllal da ngay mel ni koo xam ne da nga laisser passer waaye itam mu ne nag fa kullu man qad xadara mawlidi afdalil wara mubashiran muazziman mubashira bi shukkarin aw laxami mu ne ku ko teewal nag guddi gi dundal ko ci lan dangay xasaayit gis bu ma waay muqaddimat miimiya comme ni nga waxee sànq ak barzan ak yooyu waaye nag mu màggal ko waaye itam bégal ñi nga xam ne ñooy jàng ci guddi gi ak ñu koy waxtaanee ci lan bi sukkarin ci loo xam ne dafa sax suukar naan yi neex ñii naan boisson yi ñoom seen waaye itam aw laxamin wala ci ndawal togg ay gàtt jox ko berndeele ko ñi nga xam ne ñu ngi màggal guddi gi sëriñ bi nee na fa innahu qad zafira dana tuufu ci li nga xam ne bi maa yu diimul bushara ci loo xam ne dafay saxal ak mbégteem ba faw waaye nag wala yu laaqi darara du dajeeg lukk loo xam ne da koy lor yow majtimaamil umami ci bis bi nga xam ne si moom di pang mindeef yëpp boole leen ngir atte leen kon sëriñ bi bisu daje ba keroog képp koo xam ne kon màggaloon nga gàmmu gi te defee ko ni ñu ko waxee ci togg ay xéwal ci berndeel jaam ñi ci jàng alquran jàng xasida astaghfirullah juri ci nabi sallallahu alayhi wa sallam génne sa alal def ko ci sëriñ bi ñu ne bisu daje ba bu ëllëgee amal xiyaam doo fa dajeeg loo xam ne loraange lay doon sëñ Sidi kon guddi gàmmu am na solo yàlla insha Allah yóbbu ak jàmm waaye tam ñu màggalee ko ni ko sëriñ bi diglee ndax kat loolu mooy li nga xam ne moo ñu jëriñ tey waaye tam moo ñu jëriñ ëllëgee yawmal xiyaam barakallahu fiika Cheikh Bamba Kara muy jàmbaar lool ndeysaan di gëstukat di borom xam-xam ñu sawar di ànd ak moom ci ay jataay mooy dul am solo ci mbindum sëñ bi lii rek lañu soxla ci ndawi sëñ bi lépp lu ñu bind rek jàmbaar joo xam ne maanaam jërut nga koy waxal naa li mu nekk fii la bind lépp mi ngi ko bind ci téere yi yow mi ndaw bëgg cee wax demal nga gëstu di ca jàng te jéem a liir ndax Sëñ Tuubaa li mu bind yaatu na te itam bari na ndax carte d'identité bi mu jógee liggéey Yonent bi alayhi salaatu wa salaam rek moo ko yitteeloon te itam moo nekkoon bëgg-bëggam jël léppam jox ko Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mahad mahabbati al muxtaaru saydina abul maxaani wal ahli wal walada dammi wa awlaadi fidaa'un lahu kon gis nga dafa jël lépp jot def ko ak njot jox ko Yonent bi alayhi salaatu wa salaam deseetul dara loolu waraloon ma wax xusuuli xalat wal ahlu anni te faraxat li madhil lasi anhu fadiyu xasiru kon mbokk yi gàmmu mi ngi noonu ak ay njariñam bu ñuy andi woon paas bi sëriñ bi indi ci njariñul gàmmu rek ku ko dundal loolu ngay am mbokk yi xare Badar ñu bari bëggoon nañ mi delsi ndekete am na jaamu yàlla gu sew goo xam ne mi ngi ci biir at mi koo xam ne ku ko def teewee Badar te nit ki bàyyiwu ci xel mooy màggal guddik Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon nag ndigal a ngi noonu loo xam ne ci sëriñ bi la jóge nañu ko jëfe wax na ko léegi laa taf'alu sayran bi xayri isnin fa lisni satu fi xabol suni kon nag nañu jëf ngir jëf jooju mën noo jariñ nekk ay njariñ kon Cheikh Bamba Kara lii moo nekkoon jataay bi nga xam ne moom lañ doon ànd ak yow ci waxtaane sëriñ bi ak ay jaar-jaaram di wax mbokki taalib yëpp nañu ko teewlu di jéggulu ci xaw a gëj a tàmbali gi ndax ku ne xam na ne temps yi jot gi ñàkk na lool waaye nag suñu bëgg ci sëriñ bi ak suñu yëngu lépp waxtu nekk ñu ngi koy dundal bu ñu newul ci télé bi rek jàpp leen ne fu ñu mën a nekk ña ngi fa yëngu ci liggéeyal sëriñ bi kon Cheikh Bamba Kara looy tàggoog mbokk yi insha Allah rabbi jërëjëf sëñ Sidi comme noonu ko waxee rek ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne jaar na fi ci lépp di diggante sëriñ bi ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sangam bu baax bu tedd boobee kon lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek mu neew nu bëri yàlla na ko si borom def yiw ful ko wisaare ko ci mboolem jullit ñi lépp lu ju ci wax yi ñu ngi koy sant yàlla waaye tam lu ci dëng rek ñu ngi koy jéggalu di wax ne in uridu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf Cheikh Bamba lépp rafet tawfiq ak taysir jërëjëf
dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex